boppam andama ko faale ii professeur professeur ci la ne billaahi na mu naa la yaa ngi ci jàmm alhamdulilah très bien ça va nice bien ah yow dañ fee gëj nii nga def yaa ngi mel ni ñàmbe suukar merci sa bagage yi nii lan la Alioune Mbaye waxul la dara Alioune Mbaye déedéet Alioune Mbaye gëj naa koo gis waxuma dara pourtant Alioune Mbaye on a programmé ensemble ba tey moo war a nekk spécial Kébetu bi kañ nga ko programmé man taman daaru Kébetu yëguma ko kon heure bi ci Alioune Mbaye la waa Kébetu yow defoo heure ndànk yow man sama digganteeg taasu rek ma waxoon la li ma la fi ni la tamaa baa ngi ci man di réer ci sama yaram ma koy wër ah ngay def sa kasit woo Alioune Mbaye mi nga xam ne mënul xamul ko mën mais c'est pas méchant déedéet léegi nan la ñuy def nan ko reporté nan ko def beneen jour bu ko defee ma préparé naan ñetti neen gis nga sama baat bi ni mu xawee ñagas nii non xam nga c'est déjà calé maanaam tey rek lañ ko mën a def jarul kenn di ñëw ñun ñaar rek ma taas ko mu xaar ko sa bàyyi man naka la nice nu mu demee dara la nice naka la nu mu demee wala ni mu demee boo liggéeyul xam nga ko may mun a nekk fi mais man dama seet may mun a doo tey na tekk na tekkaaral man ma Alioune Mbaye woo ma instant fi dafa am benn casting hip hop casting hip hop waaw rap bëtë bokkoo ci bu dee hip hop dangaa tax a jóg ñun ñuy def fi concours taasu bu mag taasu la taasu ay nit ñuy taasu naan taasa mbax non man dama gëm loolu yow waaw wala bokk daaro rap ak taasu amul benn bro man du ma def loolu man rappeur laa hip hop laay dund quoi non mais jeune homme viens xanaa bëggoo ku la produire ku la produire ci yow la des grand kon ñëwal toog ah oui ça va nii sant tur bi naka la Jay-Z aka Xëch ah Xëch yeah right c'est vrai Xëch yow new school bi ban style rap ngeen ci def léegi mooy Dirty Style bi xew taay Dirty Style waaw boobu mooy ban I gather the money to gather the money waste to gather the money to kiss to gather the money just to gather the money yoks to wakes to gather the money c'est vrai yeah that's right waaw mais problème bi mooy style musique bi ngay def ki nga koy jox moom xamu ko ah bon parce que li ngay wax dégg ko loolu léegi il faut nga teg ko ci biir boo xam ne li nga koy expliquer moom mi ngi koy jox dina ko mën a jël parce que il faut nga wax lu mu mën a dégg mu ci ol ma li nga def noo ko mu ne lan laa def ci rek improviser ñi ci biir salle bi ñu naan géwal la noo ay géer lan lu sama yoon day tax nga def fay fi baadoolo yi di léegi rek lan ko improviser amul loolu kër gi man maa ko res di dugal ak a génne te may xorom ci lu ma nekkul du saf nga avertir ma waaw mais doy na léegi yii daal bu ko defee te ceeneel rek ceenewu ma de leen nañ mën a am jàmm am xam nga ne lii kaañ la Kébetu dina fi génne xaalis bu ñu génne ma teeku sama loxo bu nit ñi ma jox leen ku ne 2000 transport bu mënul nekk ñu ñëppi leer laa la wax ok léegi naa la jox nga gérer ko mais nag bu yëfi baadoolo moom bu ko fi man bu ma gérer rek waaw ok kay kon na ca dal waaw professeur Alioune Mbaye ça va ça va bien ci fay merci beaucoup waaw Kassine bi nga ma waxoon dëgg la daanaka Pape Moussa Ngueye di daanaan bu mag xanaa Pape Moussa nga ñamul ñu tuuti rek ci bongo bi ñu xool waaw
ñam na trop ñam na trop. wallaay parce que lii boo ko xoolee. lagat la. waaw kii c'est purement africain. dëgg la fii leen ko bayee. donc kii dafay génne ay sonorité. dëgg la ci lañu inspiré pour créer ay guitare ak ay piano mais dafa commencé disparaître. ci samay recherche nag dama bëgg ñu fexe mu dellu si waat. dara fay ko bu doon lakk sax sàppoon bi ko. maa la ko wax ak seeni ndox. soxna si may kan moom. waa kii mooy la ébène noire. waaw di naan du ko am talent di mën li muy def di mboose dëkk Géejawaay. di def lu neex. bon léegi defe naa war nañ mën a commencer. dëgg la bon léegi ce qu'on va faire mooy. defe naa fan lañ war a commencer. man mii xale état bii. ci namu ma rek ko gaynde talaa kese la man rek. doy ma dañ may xëccoo. laay la. yow wér nga. ci lan na nga rek la déglul professeur li mu lay wax waxal ak moom dul. nga ne duma lan. bàyyi ko mu taasu lu xam. taasu ñu fi lan nga wax ci casting bi. mais dañu ñëppay taasu. non mais kii du géwal. du géwal yow géwal nga léegi. man kii laa presque pourtant presque géwal la. donc daaru kon yow doo géwél. non ma yëgal la moom yàqkat la. non mënoo participer. voilà léegi ce qu'on va faire daaru jógal ma wax la. professeur sama kër nga ma fekk c'est moi. déggoo ma dem bàyyi na la. c'est vrai mais jógal rek jógal. ma yëgatal ma rek jógal. kaay toog fii. donc comme yow yëf yi da nga si juux rek. yow toogal fii nga féetewoo tàccul. dañ ci boole noppi. n'est-ce pas. voilà donc soxna su baax si. la ilaha illallah ci xam nga géwél fi toog waaye géer gu lu dëj na day toog place géwél boo lay toog géer xalaat géwél as yi bon léegi bon dañuy continuer ci lancé bi ñu nekk rek. yow defe naa ñu commencé ci Alioune Mbaye d'abord. ñëwal ñu dem jàppal ma. waa dem ginte walima ginte walima. xale bi kaay jege ma xale bi kaay jege ma dinaa la jege ma sow ñëwal ñu dem ginte walima professeur jege ma professeur jege ma dinaa la jege ma sow waaw waaw et bii neex na trop. parce que daf may delloowaat démb. yi ñun dañ ci daan fo. moo tax sax dafa am lu may fàttali. dañ daan fowee naan loo lambee ku fi jaar joxe dara. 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 xanaa doo fi jaar. xanaa doo fi jaar. xanaa doo fi jaar. donc bungu ma kii Moussa joxaat ma tuuti ma xool. c'est bien dégg nga léegi xës ñëwal ma xool. kon waxal waay. waxal waay. waxal waay. kon waxal waay. nekkate yow. kon waxal waay. kon nekkate yow. nekkate yow. kon nekkate yow. ci deret bi la. ci deret bi la. waaw su ma yëngaloon du ma yëngal su ma yëngaloon la ba sàcc mbaam olof ba toj bi te géwël yi naani sàngar. géer nga xel ma jeex kii xoolal ma jeex. maa dégg kii day mer. xoolal ma jeex. oh non mais c'est pas méchant c'est pas méchant. dootuñu ko defati. allo doom day. waa Géejawaay ak na mu toll yow la ñuy bégge yéen xoolal bu ñu la amoon ñaar. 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 kon waxal waay. ñi lay seet. Adja ubbi ko lay xool. kon waxal waay. kon waxal waay. kon waxal waay. bu ñu la amoon ñaar. yii ay géwél la. ay géwél laay. ay géwél la. ay géwél waay. ay géwal la. ngeen rang mel ni ñuy ñàkku docteur bi wàcc na allez doom gaaw leen màgget bi ñàkku xanaa ñàkkuwu leen bi ngeen nekkee liir ñàkk classe ñëw. soxna si laaj sëñ bi ngeen baal ma abal ma sama kër. gaaw leen jug leen bi ngeen di xaar ñëw géwal yu rate yi ngeen doon
kii moom bongo man bu pett lay ndox moom day gaaw bu ne la amal ñaar fii ne doo fi am benn ba fi am ñaar ci biti ma lay dóor wii ne la joro tubaab xës may luñ toll ko ëppati mbokk mën nga koo jox xës yow nattu yàlla moo la dal dinaa la jox benn conseil dig tukki buñ la dig mu rate contrat boo yaakaar mu tas saraxee rond-point ak Carrefour dégg voilà professeur ñoom koo ci soxla rek. yow ñàkk fayda rek xool ko muy mel ni professeur verre mi mel ni muus baal ma abal ma s'il te plaît. xaaral PV bi rek lay yëkkali signé ko. abal ma laa wax. tant kii posé la kii ça fait partie du Sénégal émergent yi. merci Maïmouna merci c'est gentil. waaw c'est gentil ah. ku nu mere ngay akolaat kii wéru. kii nag yow yaa ko moom. ça. xaalis bi comme da koy lakk. bu ci léegi. le contre-temps bi tu prends. merci hein c'est gentil. à la prochaine hein. dinaa fi ñëwaat. ma liggéey ndey la. nañ nekk. Aliou Mbaye yow Aliou Mbaye lii lan la ah yow Aliou Mbaye sama kër gi da nga ko jàppe Sorano wala Grand Théâtre. moo ma jaax yabaate rek. te dëkkandoo nawle la àqu dëkkandoo baaxul. dëgg la. yow sama kër gi ma fi nekkul yéen a fi war a ne ngeen lan la. pourtant neexoon na. yow alal ci biti mu naan. ndeysaan.